délégation bima andal di nuyu délégation équipe yi fi téw yépp ku nekk maa ngi lay nuyu di la ziar di rafet bi sa taxawaay. Tey nag bis bu rafet la pour ñun ñëpp, bisu fête la, bisu fair play la. Yii mooy ndar teraanga def lu baax, xol yi ànd nekk benn yàlla wéy. Sunu yàlla mayee zone 2 cëralnu boole nu ci parrainé nu phase finale nawetaan yi, defal nu ko daaw, defaat ko ren, mënuñu lu dul bége loolu. Di leen si sant, di leen si gërëm, di leen encouragé, di leen félicité itamit si belle organisation bi. Di président félicité nag personnellement et particulièrement président Yérim Diallo ak président Amadou Ba pour le travail remarquable. Ñoom ay champion lañu ci liggéey fu ci wàllu sport. Sawati na ci nawetaan waa ndar amel na leen njukkal, ñun ñi seen partenaire tamit amel na leen njukkal ndax gis nañ seen taxawaay. Li doon wax nag mëbët daaw moom la ñu waxaat ren affaire yi foo rek la foo ak ree xiiroo ngaa ñoo amu fi place. Fexeem noon te am daaw maa ngi ñaan mu amaat dem que le meilleur gagne. C' est la fête de football, c' est la fête de Saint-Louis. L'ADN loolu mos di dégle mi ngi ñaan ñu wéy ci yoon woowu dañ leen mobiliser pour la jeunesse pour que ñu liggéey ànd ndoo foo ci jàmm. Kon yan na wéy, kon maa ngi vive ADN, vive le décal, vive la zone 2, vive Saint-Louis.